ina suñu boroom bakkaar yi nga xamante ne ñoom lañ jëloon ci waa ji ndax dañ koy delloo ci moom suñu boroom na déedéet laa yaliqu bi karrami illa al afwa qad afartu xataayaahu man de sama teddaange yellul ci moom bakkaar yi nga xamante ne yéen da ngeen ko dindi ba noppi ngeen di ko delloo ci moom déedéet man kat li ma war ci moom mooy jéggal naa ko mbooleem li nga xamante ne mooy ay ñaawteefam bakkaar yi bu leen ko delloo sànni leen ko faneen kon gis nga julli li ci nekk ci ay ngëneel moo tax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ëllëg bis penc am na ay jaam yoo xamante ne bu ñuy dekki seeni xar kanamu dafay leer comme leerug biddéew ñu ne waa ñii nga xamante ne seen xar kanam day leer comme leerug biddéew ñii ñooy ñan ñu ne ñun kat mooy ñi nga xamante ne saa yuñ déggee ab noddu dañuy jóg dem jàpp ji saa yuñ déggee noddu daal dañuy jóg dem jàpp ji saxal bi ñu saxal loolee moo tax ëllëg sunu xar kanam dafay leer kem leerug biddéew mu ne am na ñoo xamante ne ëllëg seen xar kanam dafay leer comme leerug weer xam nga bale biddéew la woon waaye bii weer la kon mi ngi yokku ñu ne waaye ñi nga xamante ne seen xar kanam dafay leer comme leerug weer ñii ñooy ñan ñu ne ñun kat ñooy ñi nga xamante ne laataa ñuy dégg ak noddu ci la ñuy dem jàpp ji ngir xaar julli gi mu ne am na ñoo xamante ne ëllëg seen xar kanam dafay leer kam leerug jant kon gis nga biddéew la woon bii mu nekk weer bii mu nekk jant ñi am biddéew mooy ñi nga xamante ne saa yu déggee noddu dem jàpp ji ñi am xar kanamu leer comme leerug weer mooy ñi nga xamante ne dañuy jàpp laata ñuy dégg nodd waaye ñi nga xamante ne seen xar kanam daa mel ni comme leerug jant nee na ñooñu nasmi'u nidaa fil masjid ñoom dañuy teel a ñëw toog li nga xamante ne mooy nodd gi fekk leen ci li nga xamante ne mooy ci biir jàgg ji loolu lu am solo la yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ci riñaan gi ndax ci weeram lañu nekk weer wi mooy weeru riñaan gi nee na gis na ay góor ak i jigéen yoo xam ne malaaka yi dañ leen di dóor waaye dóor yi leen di dóor seeni bopp day toj deret bi di sotteeku wala ya'uzu billah comme dex buy daw sallallahu alayhi wa sallam laaj Seydina Jibril na ko ñii ñooy ñan ñi nga xamante ne malaaka yi dañ leen di dóor deret bi di sotteeku seeni kaw di daw comme dex buy daw Seydina Jibril na leen alladhina yasiluuna salata fi ghayri waqtiha ñii kat mooy ñi nga xamante ne daan nañ julli waaye duñu julli ci waxtu daan nañ julli waaye duñu julli ci waxtu xam nga julli ci waxtu daa am solo inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta waaye julli jot nga war a julli woo nekk ci say yitte ba julli weesu nga ne xaaral ma jóg julli loolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko tuubut ëllëg malaaka yi buñ lay dóor deret bi génn ci yow dafay sotteeku comme dex boo xamante ne dafay daw am na ay nit ñoo xam ne yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam nee na ñii bu ñu jullee bakkaat bii ñuy def suñ ko bàyyiwut bu ñu jullee yàlla du nangu seen julli waliyaazu billah ñu ne ko kan ak kan mu nekk ci njëkk mooy shaykhun zani mooy mag muy njaaloo mag moo xamante ne dafay def lu yàlla tere baaxul ci ndaw baaxul ci mag waaye nag rawat na ci ak mag nee na kookee loolee bu ko tuubut
bu jullee yàlla du nangu ak jullem ñu ne ko ak kan mu ne koo xamante ne dafay julli waaye du génnee azaka xaq yàlla la yow moomoo ko yàlla ko moom wax ne ñii nga ko war a jox nee na bu fekkee ne yow da ngay julli te doo génne azaka nee na sa julli googu yàlla du ko nangu ñu ne ko ak kan mu ne koo xamante ne mi ngi julli waaye dafay dëkkee di naan ak ñollu waxtu wu ne saa su ne mi ngi jëfandikoo loolu nee na bu tuubul bàkkaar boobee bu jullee yàlla du nangu li nga xamante ne mooy ak jullem ñu ne ko ak kan mu ne jigéen joo xam ne dafay julli waaye boroom këram da koo mere waaye nag da koo mere ci lu neex yàlla ndax yenn saa yi boroom kër mën naa mere soxna ci loo xamante ne moom yàlla àndu ci moo tax yonent bi daan na wax ne la taata lil maxluqin fi maasiyati l xaalix bul topp mbindeef ci loo xamante ne yàlla dala ciy mere waaye bu fekkee ne sa borom ko daf laa digal lu yàlla digle mu tere la lu yàlla tere bu fekkee ne yow loolee la mu lay digal def maanaam defoo ko la mu lay tere bàyyi woo ko boo jullee yàlla du nangu sag julli ñu ne ko ak kan al imaamul jaa'ir imaam boo xamante ne dafay jeng lu ko neex lay def imaam nag buñ ko waxee nekkul ku jiite rek ci jumaa ji wala jàkk ji déedéet imaam mooy ab njiit rek ñu ne ko ak kan mu ne kuy lekk riba di lekk riba di ko jëfandikoo kookeeti bu jullee yàlla du nangu li nga xamante ne mooy ak julleem yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ci riñaan gi dafa gis ay malaaka yoo xamante ne dañuy taxaw rek di tudd yàlla gis ay malaaka yoo xamante ne dañuy rukkoo ba leen yàlla bindee ba suñ jon yàlla tey ñoo ngi rukkoo rek waaye siggiwuñu gis ay malaaka yoo xamante ne dañuy sujjoot waaye musuñoo siggi gis ay malaaka yoo xamante ne dañuy sàbbaal rek di wax subhanallah walhamdulillah gis ay malaaka yoo xamante ne dañuy wax laa ilaha illallah ba leen yàlla bindee ba suñ jon yàlla tey gis ay malaaka yoo xamante ne dañuy sëlmal ba muy riñaan mu gis loolu xemmem ko na jaamu yàlla gii kat jaamu yàlla goo xamante ne su ma sañoon yàlla jox ko sama xeet moo tax ba muy ñibbisiwaat yàlla jox ko julli goo xamante ne taxaw am na ci rukoo am na ci siggi am na ci sujjóot am na ci sëlmal am na ci moo tax ñu ne julli boo koy julli yaa ngi jaamu yàlla mbooleem jaamu yàlla malaaka yi kon jullee ngoog waaye nag am na ay danger ci koo xamante ne daa bàyyi julli te moo ko tey nit mën naa bañ a julli ndax dafa am ngànt xelam moo deñ wala mu tawat wala yu demee noonu waaye ku bàyyi julli te moo ko tey loolee kenn ku ne war na cee bàyyi xel Sëñ Tuubaa wax na ko ci téeram boobu di Majmu'un Nurayni nee na ki bàyyi julli saa yoo bokkeeg moom ndab moo xam añ la wala reer la wala lu manti doon ngeen di ko xéewlu nee na ki bàyyi julli bu dugalee loxom day génn ay tooke mooy génn ci loxo bi nee na boo ànd ak moom ci lekk googee sa xol dafay wow te nit ki bu xolam wowee wal iyaazu billah dafa am ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn xale woo xam ne bàyyam daa génn àddina mu ñëw ci yonent bi ne ko sama baay daa génn àddina waaye awma ku ko sang waaye awma cangaay luñ ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni Abu Bakar ak Omar da leen dem leen boo leen demee ngeen taxawu ba saxaaba yi ñëwee di ko taxawu gis na waa ji xar kanamam daa soppeeku ba mel ni xar kanamu mbaam xuux saxaaba yi jaaxle ñëw ci yonent bi na ko ñun de dem nañ ci moom waaye bañ ñëwee dañoo fekk xar kanam bi soppeeku mel ni xar kanamu mbaam xuux yonent bi ñëw gis xar kanam bi mel noonu yonent bi ñaanal ko yàlla ba xar kanam bi delluwaat na meloon bañ koy jullee ñu gis ne xar kanam bi daa soppeekuwaat mel ni xar kanamu mbaam xuux ba ñu noppee yonent bi oo doom ji na ko sa baay lan moo nekkoon ay jëfam ndax lii daa rëy
mu ne ko sama bàyyikat li mu nekkoon ay jëfam mooy taariku salaat daa bàyyi woon julli te moo ko tey yonte bi jàkkaarloo ak saxaaba yi ne leen lii mooy payuk képp koo xamante ne daa bàyyi julli ëllëg buy dekki xar kanamam day mel nii xar kanamuk mbaam xuux loolu nag lu jar a bàyyi xel la yawmal qiyaam am na benn jaan boo xamante ne mi ngi tudd xariis jaan boobu guddaayam moo gën a gudd li nga xamante ne mooy asamaan ak suuf yaatuwaayam moo gën a yaatu penku ak soowu nee na jaan boobu ëllëg day ñëw bis penc bu ñëwee dafay taxaw ci mboolem ñi nga xamante ne ñooy ay doomu aadama bokk na ci ñi muy dem mooy ki ci njëkk mooy kii bàyyi julli bokk na ci kuy gëdd ay ñaari waajuram bokk na ci ki nga xamante ne daa wax ne du génnee azaka waaye bokk na ci koo xamante ne dafay terawu li nga xamante ne mooy génn azaka koo xamante ne dafay terawu di déglu wax yi nga xamante ne mooy waxi boroom xam-xam yi fi ñu koy jeexalee mooy jamono yoon ci yàlla Muusa alayhi salaam dafa am benn soxna soo xam ne daa ñëw ci yoon ci yàlla Muusa ne ko Muusa dama bëgg nga ñaanal ma yàlla ak njëggal Muusa ne ko loo def soxna si ne ko man de dama njaaloo waaye yewuma ci njaaloo bi dama am doom ci njaaloo gi rey ko muy lu rëy njaaloo na benn ñaar am na doom ci njaaloo bi rey ko ba mu waxee loolu fekk ne moom mi ngi taxaw ci kër yoon ci Yàlla Muusa ne ko génnal sama kër génnal balaa mbuulum yàlla di wàcc sa kaw wàccaale sama kaw ci biir kër ba soxna si génnee rek yàlla yónni Seydina Jibril ne ko demal ci yoon ci Yàlla Muusa ne ko lan moo tax mu dàq soxna si sëriñ ji bàkkaar lu mu rëy kenn rek moo koy jéggale mooy borom bi subhanahu wa taala donte Muusa moo nekkoon yonent bi soxna si neewul Muusa jéggal ma déedéet dafa ne Muusa dama bëgg nga sakkul ma ci yàlla ak njéggal kon Muusa amul droit di ko rejeter yàlla yónni Seydina Jibril ne ko demal ci Muusa
alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina wa nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki lislaam yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara ci weeru tëdd bi ak bis bu tëdd bi di ñaan yàlla lépp luñ def ci jaamu yàlla yàlla na ko yàlla nangul mbooleemi jullit di ñaan yàlla it Sëriñ Muntaxa Mbakke yàlla na ko fi yàlla yàggal dooli ko bu wér ak kattan ak mboolem kilifa yi diine yi nekk ci réew mi yëpp ak mboolem kilifa yi diine yi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi yàlla na yàlla boole nangul ñëpp dolli leen ak wér ak kattan ba liñ naal ci lislaam bëgg koo liggéeyal yàlla ci diine lislaam ak ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla jàppale ñu bañ mën ko. ñu ngi koy ñaanal jullit yëpp di sant yàlla bu baax ci bis bu tedd bii ak weeru tedd bii ñu nekk nga xam ne mooy weeru rajab di weer wi nga xam ne weer la suñ borom tànn mbokk ci weer yi gën a tedd ci at mi muy weeru rajab nga xam ne ci la yàlla joxe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu defarug àdduna gu àllaaxira muy julli yi juróom nga xam ne julli yi juróom ku ko def matal ko ni ko suñ borom santaane muy juróomi waxtu yi bu matee bu àndeeg naafile yi mu war a àndat yëpp da nga daal di matal juróom fukki julli yi yàlla joxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ànd ak naafile yi diggante tusbaar takkusaan gannaaw timis ak tusbaar ñeent gannaaw tusbaar ñeent boo ko boolee ak gee naafile yi ci war a toftal yëpp boo ko boolee mën naa dem ba nekk juróom fukki julli yoo xam ne da nga ko julli par bés kon weer la woo xam ne weeru julli la weer la woo xam ne weeru màgg la ci lislaam weer la it weer woo xam ne maanaa Seex Muhammadul Faadilu Mbàkke moom Seexul Xadiim ci la gane jamono ñu di ko màggal kon weer la woo màgg ndax daana wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana lay mën a cëpp li muy tegtal nag mooy bi Yonent bi guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaane woon yàlla jox ko julli yi juróom mu wàcc ak moom ci kaw suuf bis boobu ci la gane àdduna moo tax mu ne dafa lay war ci buraax mën a cëpp kon loolu ngëneel la ci lenn ci ngëneel yi nga xam ne yàlla defal na ko Cheikh Mouhamadoul Fadal muy kasu rajab nag boo ko xamul mooy keef la ak raa boo seetee keef gi ñaar fukk la racine gi di juróom-ñaar moo tax ñaa kasu rajab loolu lay tekki kon weer la woo xam ne weeru julli la weer la woo xam ne weeru def lu baax la weer la woo xam ne weeru jaamu yàlla la ku ci mën a woor it ngay woor ku ci mën a woor ñetti fan baax na ku ci mën a woor fukki fan baax na ku ci mën a màng weeru it baax na weeru woor la la ca nekk ci ngëneel mu ne su ko tudd dafa xaw a xat waaye bëri na ngëneel lool benn fan képp boo ko ci wooree yàlla mën na laa jéggal say bakkaar yëpp tabal aljana waaw ngëneel yi mooy ñetti fan yi boo ko wooree boo ci wooree ñetti fan yàlla mën na laa tàqaleeg say bakkaar boo ci wooree fukki fan yàlla mën na laa boole ci ñuy dugg aljanna ëllëg loolu bokk na ci ngëneelam la ca des mooy weer la woo xamante ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko yàlla joxe julli yi juróom mu jot ko wàcc ak moom ci kaw suuf te ku ne xam na ne julli yi juróom bu ñuy wax julli tax ñu di ko wax diggante jullit ak ñàkk doon jullit mooy bàyyi julli gi rek soo day julli rek bokk nga ci jullit yi soo du julli nag génn nga dugg ci beneen gaam képp ku wax asadu an la ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah iqaami salaat moo ca topp kon boo tuddee baati seede yi ba noppi nag julli ci topp loolu nag ku ko yàlla boole nga bokk ci jullit yi nangu koo def am nga ngëneelul yàlla fii ci àdduna am nga ko ëllëg yow man xem kon te julli dañoo wax ne day defar nit mooy julli yi juróom lañ wax waxtu yi juróom soo jullee tusbaar julli takkusaan julli timis julli gexe julli suba maanaam waratoo fee mën a takk dara ndax boo jullee suba julli gi suba fi ngay ko defee ba fi ngay jullee waat tusbaar def fi benn ñaawteef wala lu man xaju fi ngay jullee tusbaar ba fi ngay jullee waat takkusaan def benn ñaawteef wala lu lay takkalaat xaju fi ngay jullee tusbaar ba fi ngay jullee waat takkusaan def benn ñaawteef wala lu lay takkalaat xaju fi nga jullee takkusaan ba fi ngay jullee timis defaatu benn njombe bu lay yàqal wala mu lay takkal xaju fi nga jullee timis ba fi ngay jullee gee def fi ñaawteef xaju
boo ko booleeg julli suba ga waxtu yi juróom muy juróomi waxtu yooyu soo ko dee def dañ ko misaal ci genn dex wala genn seyaan gu ne si sa buntu kër nga xam ne waxtu wu ne nga sangu ci juróom bët bu set nga sangu ci juróomi yoon bët bu set nga sangu juróomi yoon yaakaar naa ne da nga set wecc loolu mooy inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar julli da lay tee def lu bon di la ko tee xalaat di la ko tee jëf julli gi doon am njëriñ kon julli day farata ci jullit bu ne su ko defee loolu bokk na ci ngëneeli weer wi ndax julli daanaka jullit yëpp seen tënk mooy julli gi boo déggee ñaa innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum bokk giñ bokk di julli waxtu yi juróom moo tax ñu di bokk gëm yàlla da ngaa gëm ne asadu an la ilaha illallah yàlla rek kay buur asadu anna muhammad rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sunu yonent moom la yàlla yónni ci ñun te lépp lu mu ko yónni ci ñun dëgg la jëfee ca topp jëfe ba nga seeree ne yàlla buur la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la yàlla yónni jëfe li nga xamante ne bi moom la yonent bi jële ci boroomam sant ñu ko yàlla wax ko ñu war koo def nga jëfe ko loolu mooy iqaami salaat moo ca topp julli itaay sakkaat génne asaka sawmu ramadan woor weeru koor hajj baytullaahil haram dem makka soo ko mënee boobu rek la ci xam ne li man istata yi ci des yëpp da nga ko war a def soo amee alal ju mat nisaab nga génne ko asaka di julli loolu nag mooy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu loolu moo boole jullit yëpp nag képp ku wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah tey jullit da ngaa nekk jullit yooyu nag dañoo war a ànd nekk benn ndax ñooy bokk daje ci jàkka ji biñ daje ci jàkka ji kenn xàmmewut imam beeg buuru beeg kenn ñun ñëpp ñooy am ci kanam yàlla ñun ñëpp dañoo maase taxaw ci kanam yàlla toroxlu xam ne yàlla rek kay buur ñu war koo jaamu ñun ñëpp na nangu ne nañ ko jaamu daje ci fii ci jumaa ji bu dee ca jàkkee buñ fa dajee noonu la ñuy def tànn kenn mu jiitu ñun ñëpp ñuy roy ci moom loola li ko waral mooy jullit yëpp xam ne benn bopp lañ jullit yëpp ñoo fi daje tey ci àjjuma ji jàkk yi sax dañ leen a tëj ñëw fii ci jumaa ji loolu li muy tegtale mooy jullit yëpp benn bopp lañ suñu àndee nekk benn xam li ñu yàlla boole muy salawaatul xams bokk alquranul karim bokk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk xibla bi ñuy jublu bokk fatiha bokk alquran suñ ko xamee te jëfe ko rek jàmm rek la ñu am jàmm ju nekk ci réew mi it diine ji ko fi indi buñ noppee nekk ci lislaam rek dugg ci leneen yàlla ñu yàlla saxal ci diine lislaam saxal ñu ci gëm alquran te di ko jàng te di ko jàngalu comme ni ko sëñ Muntaxa di santaane di wax ne nañ ko di defee di jàng alquran lu bëree bëri ndax alquran mooy lépp ku jàngut alquran doo mën a nekk julit dëgg-dëgg ndax foog nga xam li yàlla digle xam lim tere te alquran mooy digle mooy tere kon nag jàng alquran ci la bokk sëñ Tuubaa dañu koo digal ne képp ko ba xam ne bëgg nga say mbir defar ci àdduna gii bëgg mucc ëllëg yawmal xiyaam sëñ Tuubaa ne del jàng alquran kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi kon ku bëgg mucc àdduna ak àllaaxira saxal ci jàng alquranul karim alquran mooy lépp bala ngaa mën a julli da nga jàng faatiha ak saar alquran la képp ko xam ne mokkulut faatiha mënta julli kon alquran mënta ñàkk ci jullit kenn ku ci ne na jàng alquran te di ko jàngale bu ko mënee jàngale muy jàngale su ko mënut moo fexe bay man ci loo xam ne da koy jaamoo yàlla borom subhanahu wa taala loolu bokk na ci li nga xam ne da ko doon barkeeloo ci li ñu doon laaj ci wàllu weer wi màggaayu weer wi liñ ci xam li wala liñ ci wax tuuti la li ci ne ci ngëneel kenn xamul nu mu toll waaye ngëneel yi xéewal yi ci ne yëpp yàlla nañu ko yàlla defal ñi nga xam ne ñi ngi waajal màggalu Kazu Rajab di dem ci jàmm yal na yàlla yóbbu ñu dem ci jàmm dellu siwaat ci jàmm ak salaam ñi fi des te mënuñoo dem te am yéene it ñoom it yal na leen yàlla defal jàmm ak sutura ak teranga réew mii ñu nekk di Sénégal muy sunum réew ñoo ko bokk mënuñ ko génn moom la ñu am lu mu yàgg-yàgg sénégalais dong la ñu doon kon nag réew mi yàlla nañu fi yàlla defal jàmm defal ñu fi sutura defal ñu fi jàmm ji sedd guy dara bañ fi xewlu jàmm yàlla nañu ko yàlla defal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu moom lañ ci gis mooy ay ngëneel la yéen a nga def lu am solo képp koo xam ne yor nga loo xam ne war naa mën a jàllale diine nga di ci jàllale diine nit ñi di ko xam muy jumaa mubaarak ji nga wax nii yéen a nga liggéeyal yàlla liggéey bu am solo yéen a nga jàppale jullit yi ci liñ nekk muy lislaam ji yéen a ngi defee loo xam ne ku ci dégg benn baat boo xam ne dañ ko cee wax mu war laa delloo ci yàlla nga nangu ko daal di koy jëfe tuyaaba ji yàlla da leen ci fay yéen ñi ko jotale ba mu dégg ko ci noppam
kon yéen a ngi liggéeyal yàlla yéen it liggéey bu am solo yàlla na yàlla barkeel seen télé bi yokk leen ba fépp fu ñuy dégg télé wala rajo yàlla defal leen barke booba ak xéewal yi te lépp ànd ak jàmm tam dëppoo ni ko sun borom bëgg tam dëppoo sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla defal ñu ko defal ko mbooloo mi jullit sant nañ leen baax a baax ci ñëw gi wasalaamaaleykum wa rahmatullah